man wax dëgg yàlla man ñëpp war a jubal Ousmane Sonko maa ci raw te dinaa ko jéggalu ndax am na lu tuuti loo xam ne jartoon naa ko ci mbir mi jàpp na dëgg la dama ne woon man déggoo ma ne viol am na waaye jàpp na ne Sonko seq na ndaw si dara bàkkaar boobu yi maa ngi koy jéggalu Ousmane Sonko ndax loolu ma njortoon ci moom loo tax alxuraan ne ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun dëgg la waaye li Adji Sarr wax tey firndeel na ni lu waaye waxoon Ousmane Sonko da nga koy doon jamono événement mars yi am na benn waaye ceeb bi ñoon na wallaahi wallahi ab loxoom moo dagg këtit ma di ko xool sama yaram daw maa ngi sax naan kii moom ndax lu ko fi jar ndax politicien jar na lii waaye xoolal kooku ab loxoom fan lay baaxati fan la ab loxoom di baaxati xool leen événement mars ñaata nit la fi seen i cër yàqu mbirum Adji Sarr mi ñaata liggéey la fi yàq ñaata góor la fi yóbbu ci kaso ñaata nit ñoo ki ñàkk seen bakkan ñaata nit la fi seen liggéey yàqu te Adji Sarr di caaxaan kese yàq réew mi ndax affaire caaxaan yi te kat li gën a doy waar mooy da nga déggee nit ñoo xam ne dañuy wéy di défendre Adji Sarr dañuy wéy di défendre Adji Sarr pour lan billahi wallahi lii Adji Sarr def metti na ma ba sama xol de ba ci kanam yàlla wallahi alxasim metti na ma lool te maa ngi koy seeral sama borom Adji Sarr li mu def metti na ma ba ci kanam yàlla te maa ngi koy seeral sama borom